salaamaaleykum patriotes ziar naa leen di bëggee ñëpp donc comme ni ngeen ko xamee Naby Vision recours bi nga xam te ni Macky Sall ak Karim Wade déposé woon nañ ko ci président Ousmane Sonko recours bi rejeté nañ ko ñoom xamoon nañ ko ñemewu ñëw jàkkaarlu président Ousmane Sonko ñemewuñ ko ci dara Macky Sall musul ñeme jàkkaarlu Ousmane Sonko ci élection def na lu mu mën pour du bokk législative yi la passé def na lu mu mën ba présidentielle yi passé bokkul def muy def lu mu mën pour élection législative yi du ci bokk ci ay caaxaan kese donc conseil constitutionnel rejeté na li nga xam te ni moom la Macky Sall bëggoon ak Karim Wade pour que président Ousmane Sonko du bokk ci élection législative yi. Adama Gaye nga xamante ni Abbas Fall daf ko porte plainte ginnaaw bi mu ko sosalee moom bi pare lii la def maanaam dafa wër képp koo xam te ni publier nga plainte bi rek ñëw na sa commentaire bind ci wax moom nee na accusé wul Abbas Fall moom moo ko wax de mi ngi nii poste baa ngi nii nee na accusé wul Abbas Fall daf ko bind rek posté ko daf ko dégg fenn nee na bind ko posté ko pour que Abbas Fall génn leeral xam lii mooy caaxaan ci mag bu toll ni moom. pour que Abbas Fall génn leeral moo tax mu def poste boobu. donc ci mag bu toll ni moom lu bëri li nga xam te ni gars yi ñu ngi koy wax ci lu jëm ci Azer ay kàcc kese la dara du ci dëgg dara gis nga contrat dem maa ngi déglu ku mel ni kii nu ñu ko sax Ndeye Fatou Ndiaye Sen TV nee na contrat boo xam dañ ko signé ba dugal xaalis mais Ndeye Fatou en tant que journaliste day toog lekk ba suur naan ba mandi naan ataayaam yéeg toog sans preuve sans dara wax lu ko neex man leen xamal ni Jean-Michel mi ngi préparé ay plainte pour kenn par kenn man jàpp naa ni sax Cheikh Yérim Seck la war a njëkk a plainte Cheikh Yérim Seck la war a njëkk a plainte parce que dañuy def émission ak Aïssatou Diop Fall am nu mu ci waxee ni scandale Azer xamul tax Naby Vision ñi nga xam ne ñooy affaire droit de l'homme ñuy ay ñoom Alioune Tine ak yooyu nañ ñu dimbali rek parce que ñii bu ñuy wax di sos di yàq doomu jàmbur yi di fenal doomu jàmbur yi ñoom du ñu wax dara dañuy toog di seetaan bu leen sénégalais boo xam ne dañ ko diffamé porter plainte ñooñ mu war a dem ci yoon ñoom seen yoon nekk ci buñ ñu état la buñ ñu nguur la bu ñu daw nañu indi seen preuve ci li ñuy wax parce que récréation bi jeex na ñu toog ñoom di seetaan télé ak rajo yi nit ñi di wax lu leen neex di sosal nit ñi di fenal ay gor def lu leen neex bu ñu leen porter plainte ba ñu dem di wuyu ji di ñëw ñu naan non nguur gi lii du nguur gi du dara Jean-Michel dina porter plainte ñoom ñëpp kenn par kenn seen fen yi ñuy fen dina leen porter plainte Abbas Fall porte na plainte dootu leen dégg ñu wax ci ñoom ñëpp ay ruux parce que ñu nekk biir Sénégal toujours bu ñuy wax duñu affirmer li ñuy wax de dañuy supposer ci ay supposition la ñuy wax contrat boo xamante ni Azer bañ koy signé ñun ñëwaguñ ci nguur gi bi gars yi di joxe avance ñun ñëwaguñ ci nguur gi te lépp a jaar yoon entreprise boo xamante ni Espagne la nekk jël ab sénégalais mu leen di gérer seen liggéey fii ñu dem ba xam ni sénégalais bi dala doon teg dil ñu écarté ko sénégalais ba ñëw di xeex ak ñoom xeexu entre ñoom la ñoom seen biir Azer yoonam nekku ci DG bu bees bi ñëw signé renégocier waat contrat bi renégocier Sénégal gagné ci intérêt ay pas yoo xamante ni amuñu benn jom taxaw ni booy bi bëgg a lekk doomu jàmbur quoi. ñu dégg ñu naan contrat Azer DG bu bees bi deful lu dul ñëw fekk contrat bu ñu signé contrat bu tege contrat bu nekk na ba pare def nañ lépp ba pare problème bi am mooy ab employé mooy sénégalais bi ak ay chef am yu ne Espagne am problème ñooñu dàq ko moom mu takk rajo yi fu nekk mu dugal fa di am yu muy def yoonu Azer nekku ci. Azer signé naa ñi muy signeel kii ñëw fekk ñu signé ba pare contrat bu taxaw mu gis ni contrat bi lii Sénégal mun na cee gañewaat mu renégocier waat contrat bi Sénégal amaat ci yeneen village yu ñu yóbbul courant ak leneen mais ñàkk patriotisme bu nekk ci yenn sénégalais daf ma jaaxal. Naby Vision mais li am solo rek mooy. ku ci bëgg a am la leen dama nga déglu Jean-Michel émission bi mu def Walfadjri nga dem déglu Khadim Bamba Fall sama xarit li mu ci wax ci muy lu leer nañ te ngeen xam ni Sénégal dafay tegu ci yoon ñoom scandale yu nguur gëla def ci affaire douane ak yeneen intéressé wu leen ay détails moo leen intéressé mais récréation bi jeex na affaire 94 milliards yu Mamour Diallo yi instant bi ni àgg na pôle financier dossier bi gars yi yóbbu nañ ko parquet ci kanam tuuti yeneen ak yeneen dina ci ñëw gars yi dinañ yëngal dossier benn par benn. Jéggi Diop bi nga xam te ne moo nekkoon APR mi ngi garde à vue moom ak yeneen 6 personnes Jéggi bi ñu ko dégloo ba pare dañ ko convoqué waatee mu ñëw moom fournisseurs yi ci boppam ñoo ko yoole wax ne doon nañ ko jox xaalis donc noonu lañ doon yoree réew mi te ñoo gën a rëy làmmi te li ma jaaxal mooy benn presse bi du wax presse bi yëpp benn presse bi ñenn ñi nga xam te ni seen chef day politique moom la ñuy jàppale ci politique ñoom scandale yi nga xam te moom la presse bi yu bëri nga xam te ne Libération di ko génnee toj yi am ci réew mi mosoo leen a dégg ñu wax ci. Sénégal Abbas Fall porte na plainte Adama Gaye Adama Gaye nag moom dafa doy waar moom day xëy suba ba ngoon nekk ci provocation bind noonu la doon def Macky Sall noonu la defaat tey nguur gi noonu la nekkee ñoom voilà léegi nag xëy na dafa pousser bouchon bi un peu plus haut et cetera lu tax
ñuy wax loolu mooy jiiñ na Abass Fall ni ko da ngaa jël 5 milliards obligé ki nga xamante ni mooy Jean Michel pour mu signer contrat bi ak espagnol yi bàyyi sénégalais yi lii nag tuuma bu rëy la ci doomu aadama ñu xëy gis ni carrément kii nga xamante ni moom mooy Abass Fall def na li nga xamante ni moom la ko yoon may mooy tuumaal nañ ko mu porter plainte waaw léegi nag ki nga xamante ni moom la porter plainte nekkul ci dëkk bi waaye du moom kese la porter plainte moom sax ci publication bind na ko nee na man maa def exprès nëbb tur yi nga xamante ni dama leen a porté waale plainte parce que bu ma bàyyee mën nañoo daw génn réew mi. Naby Vision. waaw loolu jaru ko ndaxte yàgg-yàgg dinañ leen wax ni danga leen a porté plainte waaye daal am na benn affaire boo xamante ni war na dañ ci réew mi maanaam jékki-jékki rek wax benn affaire te amoo preuve moom lii rek a koy faj maanaam daal di porté plainte yoon def liggéeyam. ci képp ku mënti doon nag ku sosal nit rek na ko yóbbu ci yoon mu dem leerali ko parce que tamit nag dafa neexul nga toog am sa njaboot yor sa famille xëy bis ñëw bind lu ko neex ci internet bi ne la yow yaa def nii yaa sàcc nangam yaa def temps te dara loo xamante ni luy preuve yoruloo ko lii dafa doy waar waaw léegi nag waxuma ne Adama Gaye yorul preuve waxuma aussi ni Abass Fall moom moo dafa set wicc waxuma dara ci loolu dama ni li Abass Fall def mooy li nga xamante ni moo normal nit bu ñu la tuumaalee nga xam ne liñ la tuuma la doo fi nekk di tontonte ko fayu yu bëri da ngay dem fa yoon nekkee benn nga daal di fay joxe sa plainte ñu woo ki nga xamante ni moo la tuumaal ñu daal di expliquer ak moom ni ko nag lan moo tax nga tuumaal ko li ngay wax nii foo ko jëlee muy indi ay preuve bu ko amee am na ko bu ko amul diffamation la ñu daan ko liñ koy daan mu leer mu jeex tàkk journalistes yi koy def aussi ñoom it war nañ leen a porter plainte loolu aussi il faut nit ñi xam ko ñi nekk ci réseaux sociaux yi aussi di ko def aussi war nañ leen a porter plainte ñi ñu war a porter plainte dafa bëri ci dëkk bi voilà képp koo xamante ne day xëy suba ba ngoon di sosal nit kooku na bind plainte porter la ko yóbbu fa ñu la war a yóbbu nga leeral li nga war a leeral parce que daa war a jeex ci réew mi nag ay xëy di sosal suba ba ngoon daa war a jeex ci réew waaw kuñ ci porter plainte rek na nga am fullaay wuy ji ni nga amee woon fullaay bind wala wax. Naby Vision. merci Abass Fall Adama Gaye dafa mel ni ku yëgoon mbir mi rek waaw nee na coow de moom nekkul ci réew mi de waaw waaye man de moom ñi nga xamante ne dañ leen a porter wala plainte laa xamul ñan la moom ku ne affaire yi ku ci waxoon rek de mun ngaa xëy rek gis affaire yi sax gis plainte bi sa kër Sénégalais yi ci waxoon yëpp jamono bii waaye position émoji lañ toogee nga di xaar délibération waay Abass waay jaajëf. Sénégal nag réew mu neex la sëñ bi tox say sasa moo tax yàlla na nu yàlla musal ci màggatum sulaar baaxul day yàqum réew. yow defe nga ne bind sa ay bind ñu naan Adama Gaye daa taxaw ci lu leer nañ bi gaay naan am na ko defa Adama Gaye daa mën dafa taxaw ci lu leer nañ ba ne leen Adama Gaye daal taxawul ci lu dul ay jonkan daal la taxaw daa tox ba ne tat mandi ba ne tat xamul lu muy wax mu naan 5 milliards te moom xamul ne mun ñun tolay oyel fi la ñu fekk boobu leen gën a jàpp Pastef mbirum Adji Sarr fi la ñu fekk boobu leen gën a jàpp Pastef waaye xam naa élection yi xamuñu nu ni campagne nu naan nañu indi 5 milliards Abass Fall plainte nga génn naan dama koo for ci internet beeg chaîne ak accuse personne yow nga jël photo Abass Fall taf wax ne jënd na villa 5 milliards ngay laaj fu mu ko dugal Abass na la kaay ma wax la fi ma ko dugal kaay wax li nga wax bu amee ma wax la fi ma ko dugal bu dee am na. Naby Vision. kaay ñu dem tribunal nga lànk génnaat di bind sa commentaire bu ñàkk jom bi ñun daal yaa noonu yàlla musal ci màggatum sulaar rek kii jikkoy tubaab bu ñuul dëgg la yor rek cim juddu ci gileem ndàmp ci mbaam manqué ba mel ne ñett wu ñaar wëréer magum jëmm heure bi nga waroon a nekk ci jàkk yi di julli waaye nga nekk ci baar yi di taxawaale di toxi sasaak lu ne nga dugg ci ànd ak caga ji fu ne ba réew mi mënoo cee toog cim yaa ma rusloo torop waaye baax na Baye Abass di nga wuy si Baye Abass foo mën a jaari di nga wuy si Baye Abass bind na pelante ba pare ay for nii rek dugal di partagé
te yéen loolu gis nga 5 milliards ak 20 milliards ci yam élection yi diabolisation ñàkkaloowu ñu ko de yàlla na nu yàlla musal ci màggatum sulaar rek. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziare di wax ak ñi nga xamante ne dañ fi bëgg a nekk ne dañu bëgg a protéger Macky Sall soi-disant que c'est un ancien président bu nga xamante ne dafa daw génn réew mi. Naby Vision. moom xam na li tax bi mu defee passation de service rek après les 2 heures qui suivent mu jël avion génn Sénégal parce que xam na lim fi def te xam na li ko ciy fekk. quand je vois des gens nag génn ci télé bi di ne dañ koy défendre peut-être am nañ ci sax droit parce que bon seen droit la mais ñu bàyyi xel ne moom li mu war a déggagul sax kaar bi. président Macky Sall mënul nekk ancien président 12 ans Sénégal jóge Sénégal ak lépp lu fi xew ci 12 ans yi ñu ne dañ koy protéger yéen ñi nga xamante ne yéen a ne da ngeen di protéger Macky Sall di wax ay droit may laajte fan ngeen nekkoon bi ñuy rey doomu aadama yi di toroxal doomu aadama yi di emprisonner ñenn ñi ñàkk seeni cër ñii dee ñi ñàkk seen liggéey ñu yàq seeni matériel. Naby Vision. fan ngeen nekkoon da ngeen a nekkul woon Sénégal wala da ngeen a gisul woon li fi doon xew ba amul leen woon lii ngeen taxaw tey am audace taxaw di ko défendre lan moo tax biñ koy def et puis c'était pur bii dañu ne rek offense dafa wax ngeen taxaw di ko défendre alors que pour le passé lu gën a pire amoon na fi te waxu leen ko woon. gis nga naafeq baaxul te li yàq Sénégal ci la bokk. ay nit ñu nga xamante ne seeni intérêt kese moo leen tax di wax su jàllee rek dootoo leen dégg. gis nga kii moom naafeq yi bi gën a mag ci Sénégal kenn du ko cité bàyyi ko ci parce que bi ñuy rey nit ñi mi ngi woon fii Sénégal lim doon wax nit ñi déggoon nañ ko tey muy défendre ku nga xamante ne nee na liñ ko wax kenn waru ko wax ma lay xamal ne la gis nga Macky Sall mi déggagul dara te nee na day ñëw Sénégal campagne si tête de liste la waxul sax day ñëw du dégguma fenn fu ne day ñëw en tout cas def nañ ko tête de liste. Naby Vision. di nga ñëw Sénégal campagne si comme li ma la waxoon rek laa lay waxaat di nga dégg gis nga kii waxu la dara li ngay dégg ci kanam moo raw nañ dem.